comment ça va et comment va la santé. asalaamaaleykum yéen samay mbokki bopp man Mbaye Sy Ndiaye bu El Hadj Malick Ndiaye bu Mame Youssoufa Ndiaye tey dina fas yéene ci seen chronique santé waxtaanee yenn jafe-jafe yi nga xam ne lii di jumtukaay yu mel ni portable wala tablette wala ordinateur ak ñu mel ni ñoom mën na ko indi ci dundu doomu aadama ndax gis nañ ne soo koy utiliser lu bari lu mel ni portable bi mën na dem ba indi jafe-jafe ci sa wàllu nelaw ndax it am nañ ne moom yaramu doomu aadama borom bi subhanahu wa taala daf ko organiser ba li nga xam ne moo di bopp bi ci wàllu nelaw mu am benn xeetu ndox bu ñuy wax mélatonine boo xam ni dana fa sotteeku ñëw ci deret ji su boobaa muy am liggéey bu am solo bu muy def ngir nit ki war a mën a nelaw te gis nañ ne lumière bi ngay jàkkaarloog ci téléphone bi wala ci lii di tablette bi wala lii di ordinateur bi lumière booba dana gàllankoor lii di bopp bi ci ndox moomu di mën a sotteeku su boobaa dañu gis ne nit ki kat donte ne waxtu yooyu daan na gëmmentu gi dafay daal di nem mu indil ko ay jafe-jafe ci wàllu nelaw te xam nañ ne comme ni koy nit di soxlaa maanaam ni koy yaram wi di soxlaa mu di boo liggéeyee ba sonn war a noppalu ngir kat boo jógee ci noppalu googu yaram wi mën a tàmbaliwaat liggéey loola su boobaa dafay am gàllankoor ba tax après mu mën a am jafe-jafe yu bari yu muy jur rawatina ci wàllu liggéey bi nga xam ne nit ki mi ngi koy liggéey mën a dem ba indi ay jaxasoo ci wàllu xelam mën a dem ba yokk loolu ñu fi waxtaanoon mu di stress te xam nañ ne loolu lépp kat wax dëgg yàlla dafay wàññi wàllu koom-koom cim réew ki nga xam ne dafay utiliser portable yeeg yi ma leen wax yooyu it ci utilisation bu jéggi dayoo mën na dem ba am lii ñu tuddee ci wàllu médecine syndrome de la vision artificielle loolu nu mu màndargaaloo moo di ne nit ki dina yëg ay metit ci wàllu bëtam waaye it ay bopp yu metti dina ko yëg te it doy na rek ñàkk nelaw bu ñu ko waxee rek ñu xalaat bopp yu metti yi di diis nit ki mën na cee dem ba nga xam ne gis-gisam wax dëgg dootul leer dafay mel ni ay ferñeent la fay lay gis mooy nekk ci digganteem ak li muy xool mën na ci dem it ba am ay métit rawatina ci wàllu doq bi wala ci wàllu loos wi loolu li koy waral mooy position yi nga xam ne da koy jël maanaam kii nekk ci ordinateur bi am na yenn position yenn sëgg façon sëgg yoo xam ne dana ko def te xëy na sax moom du ci bàyyi xel yooyu ñooy dem ba jur yi métit mën na demit ba jur li ñuy wax phénomène de dépendance te ñu gënoon ko xam ci wàllu jël garab maanaam tey nga gis ku doon jël benn garab boo xam ne nii da koy faral di jël ba mujj gi day dem ba garab googu bokk ci dundam bu ko jëlut dootul am sago loolu it dana dal ki nga xam ne dafay utiliser lu mel ni portable nga xam ne dañ ci dem ba nga xam portable boobu day bokk ci dundam daanaka sax amaana du faale leneen loolu ba portable bu demoon ba manqué sax da ngay gis ne kii kat lii am na benn naqar bu nekk ci moom am na benn manquement bu nekk ci moom benn jafe-jafe bu nekk ci moom wax nañ position yi nit ki di jël rawatina boo xoolee portable nga war a bind yenn message yi baaraam bii nga di ko bindee ñu koy wax baaraamu dëy bi position bi muy jël te it nga xam ne muscle mi ngi ci leer mi ngi ci mën na dem ba mu indi métit ci wàllu baaraam boobu
waaye dana dem ba indi métit yi ci wàllu li ñuy wax poignet muy takku jara mën na dem ba ay métit nga di ko yëg foofu wala sax métit bi dem ba laal loxo bi yëpp te fekk yow bàyyiwoo ci xel te nag utiliser bi ngay utiliser lii di portable bi wala lii di tablette bi wala muy ordinateur beeg yu mel ni ñoom moom mooy waral lii. dañu gis ne ñaara xeetu technologie yu bees yi dina am lu ciy tukkee lu ñuy wax ay rayonnement électromagnétique mu di ay xeetu lumière yoo xam ne nii suñu bët mënu koo gis te bu ñu baree ci yaramu doomu aadama ak système bi ni ko yàlla organisé mën nañ faa indi ay jafe-jafe yooyu bu dee ci wàllu bopp bi comme niñ ko gisee sànq mën na dem ba indi ay métit yu tar yoo xam ne nii nit ki miinu ko woon waaye damit ba nelaw nam war a mel du mel noonu ca moom su boobaa it xam ne ne loolu mën na jur ay jafe-jafe ci wàllu liggéey bi nga xam nit ki nga koy liggéey surtout bu dee dafay liggéey yoo xam ne nii wax dëgg yàlla dafa laaj concentration ñu gis ne it jumtukaay yooyu ñaara mën na dem sax ba soppi comportement nit ki te moom du ci bàyyi xel doy na ci rek isolé bi mu koy isolé ak maanaam ñi mu jege masalan nit ki nekk ci kër jël temps yëpp jox ko li nga xam ne moo di nouvelle technologie ba ñi nga xam ne ñoom lu seq kër gi amaana mënut te jokkoo ak ñoom te muy nag lu xaw a doy waar ndax it su boobaa dafay mel ni moom dafa am beneen famille muy bi nga xam ne moom lay jokkoo ci réseaux sociaux yi te amaana jukk yi nga xam ne moom la fay jëlee du yu nu gërëm bu ko defee it ñu bàyyi xel ci bu ñuy utiliser lii nga xam ne moo di réseaux sociaux yi ci heure ndax it ki nga xam ne dafa tàmmoon doon tëdd masalan 22h mu di fukki waxtu ci guddi mu ñëw topp connexion bi ba xëy na minuit jëm 1h di ko faral di tegale loolu kat suñu demee mën na indi benn déréglage ci système bi nga xam ne moo yor wàllu nelaw yi même bu dul conséquences yi nga xam ne ci wàllu wér-gu-yaram la bari na conséquences yoo xam ne nii mi ngi tukkee ci li nga xam ne ñi ngi koy utiliser mu di nouvelle technologie te fan yëpp ñu dégg ci ay jafe-jafe yoo xam ne nii am na si sax nit ñoo xam ne nii yoon am na ci ñoom wàll kon mu baax rek ci groupe yi ñuy waxtaanee yu ñu mel ba wax dëgg nañ ko war a utiliser ñu utiliser ko waaye it tàggat ci yar ci surtout ndaw yi ba li nga xam ne ñu ngi koy utiliser du leen jural benn jafe-jafe ma di leen tàggu di leen jox dox daja ëllëg incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Comment ça va et comment va la santé?